ma wax it ci Facebook bi ñi ci xëy di yàq temps ci bindi message partager ay photo dëkke ko commentaire yu dul dakk ak lu jóg rek nga jëm ko teg débat it yu dul jeex yooyu njariñ benn làqu ko di dugg it ci pass yoo xam ne doo gis image yu baax te fees loo ci def day fees xamal li te jàpp ko di kër yay groupe rek ngir weranteeg xuloo ci di ne saa gay boroom xam-xam yu mag maa ko gendi ko jigéen njiy pa seeloo kay paccal rek di publier te góor gay commentaire mel ne man rek di tagg ko te naan yaa ngi bel ma séeri yaay puus sa monde yit ña lay jay ko naan day gépp booy yaay ki lakk ko dangay toj danga am buzz te yow yaa ko daggate moroomam ya dug git naan ko lii dara fayti ko ak it c'est joli ñee zem ko ñee naan ko maa ngi xëm mu naan mes amis merci di jaay taara kay sago te kay jaayu Facebook bay waney wen ak yi cëram xamul li mu yor femme yépp yor nañ ko nëbb ko jigéen marchandise muy jaay la ndem bëgg naa jaral na di nëbbu lam yor kon mu gis njëg waxaale ko te am jaay bu sàppee ciy bëtit mujj lambu rek ku am ful la doo nopp kay wuññiy cër tasaare ko te lekk nga taal sa fees jigéen mes la danga ma neex amal xel ne def lay peese lànkal te jànni ko ni daa am ca ñoom ay femmes yu saay saay te bandi lool dañuy jug di teg dil góor ba fiir ko torompe ko te am na ca góor ñooñ it dañuy def photo jigéen ci seen profil tuddee ko tur wa niroole ko dalay pees nga dof naan gel bi daa jekk naa ko jël ubbee kuy wax ak moom rek ba bis ñëw nga rëcc ko ndegam doo ca xàmmee ñii na ngay tey te bañ di xóot te lay def ci Facebook na nga ko jàngat te segg ko amoon na ca ak góor sax gu siiwoon ci fees sa baax amoon na ca ak góor sax gu siiwoon ci fees ta baax te as ndaw su bon feesoon ko Facebook ba jàpp ko da daan taal di envoyante ak moom message yu bon ba bis ndaw sa daat koy weer message ya mu publié ko ba góor googa mujjoon rëccu tëj compte Facebook am ni daa xam ne lii dal koo waral ñëpp xem na ko li xew daal ku koy wax doo fi jug naa taxawlu kon ni saa yéene moo doonoon message bii ma lancé ko ala man lahu sabqun wa fadlun ala alwara salaam al ali wa huwa annabiyu almubaraku ma al ali wa sahbi alkirami wa cheikhina alxadimi almurabbi ma yuadabu mushriku